asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. sunu mbégte tey nag rëy na lool ndax li nu mën a dellu si ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ni nu leen ko digee woon ci émission bi weesu tey ci danu fas yéene gëstu ci ni kuy topp Yeesu Kirist war a dunde ba neex yàlla. dinanu gis ni ngëm gi taalibe Kirist am ci xolam war a feeñe ci xalaatinam, ci waxinam, ci jëfinam, ci dundinam gépp daal. waaye nanu jëkk a fàttaliku kan mooy taalibe Kirist bu wóor. ni nu ko gise woon taalibe Kirist mooy nit koo xam ne nangu na ne bàkkaarkat la fa kanam yàlla aji sell ji te amul jenn yaakaaru dugg àjjana ci kaw dooley boppam. waaye mu gis itam pexe mi yonent yàlla yépp yëgle woon ci li yàlla mën a baal doomi aadama seeni bàkkaar. pexe moomu mooy deewuk Yeesu Kirist mu jub mi ca bant ba, moom mi yàlla jébbale ci dee ngir sunuy tooñ, dekkal ko ngir àtte nu njub. ci tënk nag taalibe Yeesu mooy ku nangu xebaar bu baaxu almasi bi Yeesu ak xolam bépp te xam ci lu wóor ne ay bàkkaaram yépp dañ nañu ni ko yàlla digee ci kàddoom. kooku jàpp na ko ni doomam, maanaam yàlla jàpp na ko ni doomam. moom lañu bind ci linjil ne ñi nangu almasi bi Yeesu te gëm ci turam may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomi yàlla. ñooñu juddu wuñu ci deret, ñi ngi juddu ci yàlla. te soo nekkee doom ci yàlla ci kaw ngëm ci Kirist Yeesu ak saraxam doo sànku mukk, te yàlla dina la may sañ-sañu dund ba faaw ca jataayam ca àjjana. xëy na dina am kuy werante naan su fekkee ne tàbbi àjjana nii la yombe ci taalibe Yeesu kon kooku mën na dunde ni mu ko neexe di def lu ko neex te du ragal àtte ba, ndaxte yàlla baal na ko ay bàkkaaram yépp ba noppi ndax ngëmam ci Yeesu Kirist. ndax noonu la? xalaat boobu nag xalaat bu doye di la te day wone ne kuy xalaate noonu sax xamagul luy bàkkaar te it xamul yàlla aji sell ji. Yeesu Kirist ñëw na ngir goreel nu ci nootaangeeg bàkkaar, ñëwul ngir xiir nu sax ci bàkkaar. ku gëm Yeesu Kirist nekkatul jaamu bàkkaar. ci dëgg-dëgg ñi bokk ci iblis rekk ñoo mën a def bàkkaar te di ci am bànneex. waaye ku yàlla musal baal ko ay tooñam ci yiwam ci kaw ngëm, kooku dina am xol bu soppeeku. yàlla dina laabal xolam ba mu set wecc. nit ku yàlla defal loolu day daw bépp sobe. loolu la mbind mi wax bi mu ne bu nit bokkee ci Kirist mbindeef mu bees la, li jëkk wéy na lu bees a fi teew. nu ngi leen di laaj, boo solee mbubb mu set te weex tàll ndax dinga bëgg a toog fu am sobe wala nga cay dem? déedéet, dangay moytu lépp lu mën a taqal sa yére. noonu la ak képp ku yàlla raxas ay bàkkaaram dootul bëgg séq dara ak lu neexul yàlla. ci misaal, su la kenn baalee boru xaalis bu rëy ndax dinga ko mën a defal lu ñaaw ngir gaañ ko? déedéet, dinga def loo mën sax ngir neex ko. naka noonu su la yàlla baalee sa boru bàkkaar bu rëy te musal la ci mbugal gu dul jeex gi, ndax doo ko gërëm di ko sargal ci xalaat ak wax ak ci jëf sa giru dund gépp? déglu leen li linjil wax ci mbirum ñi bokk ci Yeesu Kirist. mu ne nun itam ñu ñàkk xel lañu woon te déggadi, ñu réer bay jaamu ay bëgg-bëgg ak i bànneex yu wuute. nu dëkk ci coxorte ak ñeetaange di ñu sikk tey sikkante. waaye naka noona yàlla sunu musalkat feeñal na mbaaxam ak cofeelam ba musal nu ajuwul ci jëf yu jub yu nu def, waaye ci yërmandem rekk. mu juddulaat nu ci laabal sunu xol te yeesalaat nu ci dooley xel mu sell mi. xel mu sell mi mu nu sotti ba mu baawaan ci daraje Yeesu Kirist sunu boroom. ci noonu yàlla àtte na nu jub ci kaw yiwam te sedd nu ci dund gu dul jeex gi nuy séentu. kon gannaaw gaay yàlla yu koy déggal ngeen, bu leen toppati bëgg-bëgg yi ngeen toppoon bi ngeen xamagul yàlla, waaye na seen dund gépp sell ni yàlla mi leen woo selle.
ndaxte mbind mi nee na sell leen ndaxte ku sell laa. nan lanu mën a tënke dundinu taalibe Kirist nag? xanaa nii li yàlla bëgg ci ay doomam mooy ñu feeñal jikkoom ci seen nekkin fii ci kaw suuf. ci tënk yàlla dafa bëgg ay doomam niroog moom. kon nag naka la yàlla mel? li ëpp maanaa ci melow yàlla mën nanu ko tënk ci ñaari jikko yooyu ñooy cell ak mbëggeel. yàlla aji sell la te it yàlla aji mbëggeel la. lan mooy coobare yàlla nag ci ñi bokk ci moom? dafa bëgg nu sell ni mu selle te nuy bëggante ni mu nu bëgge. dund gu sell ak xolu mbëggeel ñoo war a ràññet la ñi bokk ci yàlla ak ñi ci des. ci loolu kàddug yàlla nee na lii mooy ràññetle doomi yàlla ak doomi seytaane. képp ku dul def lu jub bokkoo ci yàlla, naka noonu itam ku soppul sa mbokk bokkoo ci yàlla. ndaxte yiwu yàlla feeñ na te ubbil na ñépp buntu mucc. moonu digal nu dëddu weddi ak bëgg-bëggi jamono tey dund ci àddina ci maandu, njub ak ragal yàlla, di séentu bés bu tedd bi nu yaakaar, maanaam yàlla ju màgg ji di sunu boroom, sunu musalkat Yeesu Kirist feeñ ci biir ndamam. joxe na bakkanam ngir nun ba jot nu ci lépp lu bon te beral nu boppam di xeet wu sell te ràññeeku ci jëf yu baax. kon nag bàyyi leen di fen tey wax dëgg kenn ku nekk ci moroomam, ndax ku nekk sa genn wàllu moroom nga. ku mer bu mu jàll aw kaañ bu jant bi sowaale seen mer ba ngeen may seytaane bunt. ku daan sàcc na ko dëddu te jublu ci liggéey lu baax ci ay loxoom ngir mu mën a dimbale ñi néew doole. bu genn kàddu gu ñaaw génne ci seeni gémmiñ. waaye su wax yegsee na ngeen wax lu rafet ba faj soxlay seeni moroom te teg ñi leen di déglu ci yoonu yiw. bu leen yóbbe tiis xelu yàlla mu sell mi leen tàmpe ngir bésu goreel ba. dëddu leen lépp luy wex mbaa tàng bopp, luy mer mbaa coow, lépp luy xaste mbaa coxor. te ngeen baax ci seen diggante di laayante biir tey baalante ni leen yàlla baale ci turu Kirist. yéen nag ñiy gone yàlla yi mu bëgg ci xolam, roy leen ko ci loolu. ngeen wéer seen dund ci mbëggeel mel ni Kirist mi nu bëgg ba joxe bakkanam ngir nun, di sarax suñu jébbal yàlla te neex ko ni xetu laj koloñ. waaye naka njaaloo ak bépp sobe mbaa bëgge jëlale naa sax jëf ji, waaye bu ko làmmiñ tudd ni mu jekke ci gaayi yàlla yu sell yi. dawleen it yu jekkadee ni wax ju ñaaw mbaa waxi caaxaan ak kaf yu bon, te ngeen sax ci sant yàlla. na leen wóor ne kenn ku jikko woo ndoxaan, sobe mbaa bëgge maanaam bokkaale yàlla, kooku du am cër ci nguuru Kirist ak yàlla. lëndëm ngeen woon, waaye léegi leer ngeen ndax seen bokk ci borom bi. dunde leen nag ni ay goney leer. kon nag samay soppe, nanu bëggante ndax mbëggeel ci yàlla la bawoo. képp ku bëgg sa mbokk nag ci yàlla nga juddoo te xam nga yàlla. ku bëggul sa mbokk xamuloo yàlla, ndax yàlla aji mbëggeel la. dañuy wéy ci mbëggeel ndax moonu jëkk a bëgg. su kenn ne bëgg naa yàlla te bëgguloo sa mbokk dangay fen, ndaxte ku bëggul sa mbokk mi ngay gis doo mën a bëgg yàlla mi nga gisul. te jox nanu ndigal lii: ku bëgg yàlla nga bëgg sa mbokk. moom la mbind mi wax ci mbirum dundinu kuy topp Yeesu Kirist. ndax loolu lépp dafay tekki ne taalibe Kirist bi mënatul def bàkkaar, wala dafay bëgg moroomam ni mu bëgge boppam waxtu wu nekk? déedéet. ba tey bàkkaar mën na ko dal, waaye dootu ci sax. su defee bàkkaar nag mën na jëriñoo dig wi nekk ci kàddug yàlla te ne deretu Yeesu dina nu sellal ci bépp bàkkaar. sunu waxee ne amunu bàkkaar, kon nax nanu sunu bopp te dëgg nekkul ci nun. sunu nangoo sunuy bàkkaar ci kanamam, fekk kuy sàmm kóllëre la te jub, ngir baal nu sunuy bàkkaar te sellal nu ci lépp lu jubadi. kon nag gis nanu ne bokk ci Yeesu Kirist du diine kese, diggante la. bu nit bokkee ci Kirist, diggante bu neex lay am ak yàlla aji mbëggeel ju sell ji.
diggante bu jege booboog yàlla te Adama ak Awa ñàkkoon ko ndax seen bàkkaar yàlla mayaat nanu ko jaarale ko ci deret ji Yeesu tuur ca kaw bant ba. yàlla dootul fàttaliku sunuy tooñ ndaxte Yeesu fayal nanu sunu boru bàkkaar jaare ko ci sunu bokk ci Kirist. yàlla moo di sunu baay te nuy ay doomam ci kër gi lanu bokk. moom la mbind mi wax bi mu naan am nanu bunt ci yàlla baay bi jaar ci Kirist ci ndimbalul xel mu sell mi. noonu dootu leen ay doxandéem mbaa ay gan waaye am ngeen baat ci kuréelu gaay yàlla yu sell yi te waa këram ngeen. noonu la ñi bokk ci Yeesu Kirist am nañu diggante bu neex ak yàlla ci kaw suuf ak cër bu sax ca kaw. waaye naka la taalibey Kirist mën a toppatoo digganteem bi mu am ak yàlla ci kaw suuf? ci loolu gis nanu ci kàddug yàlla ñeenti sas yu nu war a fonk nun taalibey Kirist ngir nu mën a xam bu baax coobarek yàlla di dund gu dëppoo ak sunu bokk ci borom bi ba neex ko ci fànn gu nekk te yokk sunu xam-xam ci yàlla. sas bu jëkk bi mooy taalibe Yeesu dafay dunde kàddug yàlla di ci xalaat bés bu nekk te nangu ko ci xolam. Mbind mu sell mi moo nuy xamal liy coobare yàlla. mooy ñam wi dundal sunu xel te di ko dooleel. ñam wu neex a neex la. ki bëgg yàlla dëgg-dëgg soxlawul ñu koy xiir ci déglu kàddug yàlla gi ndaxte dafa koy xiif ni ñam wi muy dunde bés bu nekk. waaye ki fas yéene sax ci diggante bi mu am ak yàlla dina am it lu mu bëgg a séddoog moom. moo tax ñaareelu sas bi mooy ñaan yàlla di sunu baay bi nekk ci kaw. ci taalibe Yeesu ñaan mooy waxtaan ak yàlla ni ngay waxtaane ak sa xarit bi nga gën a bëgg. taalibe Yeesu amul waxtu wu mu war a ñaane boroomam waaye war na sax ci ñaan ay tinu ak i ngërëm. warul am sax saa su xelam nekkul ci yàlla. taalibe Yeesu yi xam nañu ne ñaan lu am doole la ndaxte borom bi Yeesu ci boppam dig na ay taalibeem ne leen lu ngeen ñaan ci sama tur maa koy def te it bu leen jaaxle ci dara waaye ci lépp wéetal leen yàlla seen baay diis ko seeni soxla ci ñaan gu ànd ak cant. ñetteelu sas wi nag mooy bokk ci ñeneen ñi gëm borom bi Yeesu te bëgg ko. ni gilit yu nekk ci taal dul gaaw a faye noonu la ñiy topp Yeesu war a saxe ci bokk ngir dëgëralante. moom la mbind mi wax bi mu ne nanu seet ni nu mën a xiirtalante ci mbëggeel ak ci jëf yu baax te bu nu bàyyi sunu ndaje yi ni ko ñenn ñi di defe waaye nanuy nàddante ci ngëm di ko feddali fii ak yéen a ngi gis bésu dellusi borom bi jub si. ñeenteelu sas wi nag mooy ban? déglu leen li Yeesu waxoon ay taalibeem laata muy yéeg asamaan. mu ne leen faawu almasi bi sonn mu dee te dekki ca ñetteelu fan ba ni ko yonent yi binde te it ñuy yëgle xeet yépp ci turam dale ko ci Yerusalem ne war nañoo tuub seeni bàkkaar yàlla baal leen yéenay samay seede. kon ñeenteelu sasu taalibe Kirist yi mooy nekk ay seedeem di faramfànce xebaaru almasi bi Yeesu mi deewoon ngir may nit ñi diggante bu neex ak yàlla ba faaw. te seede soosu warul yem ci wax wante dafa war a ànd itam ak dund gu soppeeku goo xam ne mooy dëggal te di firndeel xibaar bu baax bi ndaxte mbind mi nee na nguuru yàlla du waxi kese waaye doole la. yow miy déglu tey ndax am nga ci sa dundu bés boo xam ne ci nga tase woon ak musalkat bi di Yeesu Kirist mu baal la say bàkkaar te yeesal la? ndax sa dundu fees na ak selaayu yàlla ak mbëggeelam? ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi di leen fàttale ne émission yi ñuy def yépp am nañu ci ay kaset ku leen bëgg a am nga bind nu te dinañu la wax naka ngay def ngir am leen. su fekkee itam am na téere ci mbind mu sell mi yoo xam ne dañu la soxal mën nga nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 te dinañu leen yónnee téere yooyu. yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis.
yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li mbind mu sell mi wax bi mu naan yàlla aji leer la te genn lëndëm nekkul ci moom sunu waxee ne bokk nanu ci moom tey dox ci lëndëm gi dañuy fen ci sunuy wax ak sunuy jëf